ndax da ngeen nam togg ba saf sap rafet lol si melokan bu sel seni magi mama ni dañu len liggey ak li ngeen tam di safale seni togg ngir jox ko melokan bu taaru bu amul fenn togg ak magi du aajo nga ci def xorom togg ak magi moy neexal sa aduna.